du nekk góor baayam tudde ko turu góor mu màgg changé def boppam jigéen loolu lu ci lislaam wax. xanaa araam lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wala mu foofu rëbb na góor guy niru niru lu jigéen ak jigéen juy niru niru lu góor ñoom ñaar ñëpp rëbb na leen rawatina nag soppi bindu suñu borom moom dafa xaraam ni nga xamee ne yett bëñ bi mu ñëw araam na jokk karaw araam na wat genn wàllu bopp maanaam jëbi araam na lépp luy soppi bind nit ki araamal nañ ko kon luy soppi melaw góor yóbbu ci melaw jigéen lu xaraam la luy soppi melaw jigéen yóbbu ko ci melaw góor lu xaraam la yemul ci xaraam ñoo ñëpp dañ leen a rëbb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laana allahu almutafallijata walmutanammisata walwasilata walmusilata lahu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam kon yooyu araam la lu mat a wattandiku la